Assalamualaikum guys, bëgg naa leen bàyyi nañ ci jàmm man maa ngi ci jàmm ba alhamdulillah. Tey dama leen indil benn nouveau WhatsApp bu tudd WhatsApp Delta. WhatsApp bi comme GB WhatsApp la mel mais du 100% la nduroo. WhatsApp bu neex utiliser tamit façon fonctionnalité yu rafet yu ne mi ngi ci WhatsApp Delta bi. Façon thème yi nice boo bëgg mi ngi ci WhatsApp Delta bi. WhatsApp Delta bi nag benn nouveau WhatsApp la comme WhatsApp GB mais nduroowuñ. léegi lien WhatsApp Delta bi boo ko bëggee naa ko def ci description vidéo bi. léegi ñu ouvrir WhatsApp Delta gisoo moo nekk nii lii thème bu ma ci defoon la. léegi dama koy changer moo leen boo koy doog a télécharger thème bi muy njëkk a indi gisoo façon thème bu la neex. man maa choisir thème bi def ko sama WhatsApp Delta. léegi damay changer thème bi def ko ni mu meloon comme booy doog a télécharger WhatsApp Delta ni muy mel. léegi damay dem paramètre changer thème bi. léegi boo koy doog a télécharger WhatsApp Delta bi nii lay mel boo musul def thème boo dikkee nii lay mel. léegi boo dikkee fii mooy description fii mooy groupe fii sa photo profil la fi def mooy statut bi waaye sa photo bi nga def profil moom lay def fii mooy sa statut fii sa statut di nekk mais sa photo profil la moo fi nekk fii appel yi say appel moo fi nekk bi ci des paramètre la mooy paramètre. mooy après fi ñuy dugg moo leen paramètres yi ci yeneen vidéo dinaa leen wan paramètres yi benn par benn dama leen doon wan application bi ni mu mel nii. léegi boo bëggee thème bi mi ngi ci description vidéo bi. léegi boo bëggee dugal thème bi ma def ci description vidéo bi da nga koy télécharger comme ni ngay télécharger application bi mais diisul matul sax un mot matul mot ab thème bi dafa oyof. léegi boo ko bëggee def sa boo bëggee changer thème bi comme bi ma njëkk a def da ngay bës paramètre bi. boo bësee paramètre nga ñëw fi Delta thème store. boo ñëwee Delta thème store nga dem ci appli beneen côté bi comme boo nee thème icône pack télécharger appli ci beneen côté bi. boo dikkee nga dem xool téléchargement Daawlak. am ñoo xam téléchargement lay def ci ñoom am ñoo xam ni Daawlak lay def ci ñoom DOWNLOAD ngeen bës ko. thème bi moo nekk nii. bu ngeen ko télécharger lien bi naa ko def description bi bu ngeen ko télécharger thème bi moo fi nekk. léegi man maa ngi koy def léegi gisoo automatiquement day appliquer bu appliquer da lay génne nga duggaat ci Delta. application bu neex a utiliser la bu rafet tamit comme WhatsApp GB mais ci man application bi moo dàq WhatsApp GB. gisoo thème bi thème bu nice la mu ngi nii. mën naa leen wan beneen thème bu ngeen bëggee thème boobu tamit dinaa ko def ci description vidéo bi. léegi moo leen beneen thème bi boo xam ni mën ngeen koo def. gisoo beneen thème baa ngi nii. am na yeneen thèmes yi bari thème yi mu am xawma ñaata la mais bari na lool pour jigéen ñi thème bi dina rafet trop ci seen WhatsApp Delta bi bu fekkee da ngeen koo bëgg. gisoo seen profil la def fii discussion groupe appel. te li ma gën a neex ci WhatsApp Delta bi boo dee bind français yooyu yëpp naa ko def ci beneen vidéo spéciale pour loolu. boo dee bind anglais da koy boo ko bëggee def français da koy def français wala ngay bind français bëgg koo def anglais da koy bind automatiquement def ko anglais. WhatsApp Delta bi am na fonctionnalité yu bari yoo xam ne WhatsApp GB amu ko. comme jamono ji lu muy gën a dem technologie bi di gën a avancé. mais WhatsApp bi maa ngi leen di ñaan ngeen télécharger ko. WhatsApp bu neex la bu neex a utiliser la tamit. li moo nekkoon vidéo tey bi bu fekkee vidéo bi neex na la bul fàtte abonné activer cloche bi partage vidéo bi tamit bu leen fàtte di aimer vidéo bi mooy tax vidéo yi di ak gën a am doole mooy tax YouTube tamit di gën a percer suñu ay vidéo ndee leen aimer vidéo yi di commentaire s'il vous plaît. bu ngeen bëggee ñuy gën a def sawar a def ay recherche di leen indil di leen jox ay meilleure application yoo xam ni dina am njariñ ci seen téléphone. kon gaay ba beneen vidéo incha allah.